xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Omar Youm di ancien ministre ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne régime bu bees bi li ñuy wax que ne dañuy daal di amal réduction des comptes ne amaluñ li ni mel waaye règlement de compte lañ nekk di amal ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di Omar Youm ne lu sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee moom mooy que ne procureur de la république yu nekk ci réewu Sénégal dañoo génnoon daal di amal akub conférence de presse daal di xamal sénégalais yi que ne ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la ñuy amal ci réewu Sénégal ñoom liñ ci daal di jiital moom mooy ñu daal di fexe ba daal di nangu alal bi nga xam ne moom lañ daan luubal bu ko defee ñu delluwaat ko ci keesu état yi waaye nee nag ñooñee li nga xam ne moom lañ yëkkati woon comme kàddu ak li nga xam ne moom mooy pratique bu nekk ci terrain bi xaajuñ bay dëppoo ba daal di nekk benn te ne lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Farba Ngom kii di Moustapha Diop kii di Tahirou Sarr ak kii di Mansour Faye ñooñee ñëpp ginnaaw bañ leen yóbbee ci kanam yoonu réewu Sénégal dañoo génne woon akub xaalis jëmale ko ci tuuma yi nga xam ne moom lañ tegoon seen ndoddu daal di génne akub caution ngir ñu daal di leen di bàyyi ñu dem daal di ñibbi waaye ne loolee yoonu réewu Sénégal da koo neenaloon daal di téye ñooñee mujj leen a daal di tëj ci kaso bi. donc ne li ni mel moom moo sabab mu daal di wax que ne am na akub contradiction bu daal di jaar ci diggante lu procureur de la république yi waxoon ak li nga xam ne moom la yoonu réewu Sénégal di jëmmal ndax ne bu fekkoon ne dañoo bëgg a récupérer xaalis kese kon ne dañuy daal di accepter caution yi ba noppi daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo ñu dem daal di ñibbi waaye ne ñii dañuy daal di jiital règlement de compte te loolee moom moo sabab ku andi akub xaalis caution sax dañ koy daal di rejeter daal di lay jàpp daal di lay tëj ci kaso bi donc ne réduction des comptes amu fi waaye règlement de compte le régime bu bees bi namm di amal jëmale ko ci ancien dignitaire yu bokkoon ci régime président Macky Sall. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.